yow nag fard nga waaye yaay fardul afraad unique yi yaay seen unique yow itam bañ leen tànnee yow lañ ca tànn nga nekk ca kaw yow mi tudd doomi Muhammad ni ko misli bi mislika maa ngi lay ñaan waaye li ma lay ñaan tuuti naa ci sa kanam ba mel na xorondoom ba doon wax ak yonent yàlla Suleymaan yow ngay Suleymaan man may xorondoom ba ci tuutaay ngay Suleymaan ci rëyaay waaye ak loola lépp Suleymaan wàcc na wax ak xorondoom ba te xeebu ko man itam li ma lay bëgg a wax jàppe ma ni may xorondoom ba yaay Suleymaan la Suleymaan defaloon xorondoom ba defal ma ko man itam daa di ko ne nag sama wax ji nag di wax ak yow mel ni ku màndi cofeel la màndi moo tax bu ma jàppee wax ji bebbantu beeg lu ne ma dugg ca ndaxte ku màndi da ngay tërëf di wax ji kenn xamul te looloo ma dal ci yow daa ne nag misli bi mislika namlatun qad xaatabat nafsa bni daawudin bi xayri lisaani faajib bi lutfika kon nag wuyu ma ci ni nga toll ci sag ñeewante laa bi ay ni tahaturi waaye bu ma jàppee ni may waxe ak ni ma tuutee ci sa kanam comme xorondoomu Suleymaan ba inna tahatura aadatu sakrani fa taalluqi bi hudaka ajabu xikmati yaa xikmati fi halati wa makani fala rubama qad qultu fi aqli wa fi ruuxi fa kayfa tajarru'i bi hawaani hada ma'i fi suhbati hada ma'i fi wahdati hada maal wujdaan mooy wéet ne ko kenn ne bu ma wéetee maa ngi xalaat ne lu tax yow nga man ma accepté ak ni ma doyee deg ni ma tuutee bu ma wéeti di ko maa ngi koy waxtaan ak ñi ma nekkal bu ma wéetee noonu waaye nag ma misati in lam yakun fi misati ma yastadillu bi wafril hadasaani maa ngi lay bëgg a ñaan loo xam ni boo ma ko joxul ma xam ni yemale nga maa ñëpp te bu cër yëpp ñemee am ñu gedd seen cër te dama la bëgg a ñaan loo xam ni lii nga may ma àdduna joo xam ni soxlas àdduna su ma nit diis ma man ko koo fajar soxlas àdduna su ma am itam man koo faj bi ci topp bu nu domee yowmal xiyaam soxlas àllaaxira su ma waaye diis ci wàllu rammook ñaan àjjanaak dëkk fa dëkkiin wu baax loo ma ca ñaan nga may ma lu tax ma man ko satisfaire te fawumal asaasu li ma tara min ni'matin amat bisaatal ardi bil fayadaani famdud yadan minha ilayya tafaddulan wardud biha wajdan bila xutbaani te ma baalu mislika bil ibai waqad gada yadhu bi adna juudika saqalaani fa dahruka laa tuqaarabu sultatan wal fatxu fatxuka kifatay misaani kon fa taqallaban fi ma tasha wa tasarrafan min aalami al arwaaxi wal abdaani bal wasi an hadihi al ujura takarruman bayna rijaali wa umma bittijaani ni ko hada rasulullahi yowma nusulihi mutaqallidan bil haqq wal burhaani moom la mu jëkke woon ni ko léegi comme ñaari cër yooyu laa bëgg nga may ma ko lu ma bëgg a faj ci àdduna faj ko ndax seen caane nit dina baax waaye du mën a faj soxla yëpp waaye nag am jikko ji moom man nga ko def waaye pratiquer ko doo ko am ndax amu matériel bi waaye yàlla may la nag nga am jikko ji ak principe bu mbaax ba pare nag am loo ko réaliser loolu moom lu jafe la moom nag loolu la ko ñaan problème mu àdduna bu ñëw mu man koo faj problème mu àllaaxira ëllëg bu ñëw mu man koo faj te yaakaar naa ni ni mu ko maye ci àdduna dina ko maye àllaaxira ndax siiñ yi wone na ko ndax dañ ni cin bu naree neex bu baxee xeeñ waaye ni mu doon faje fii soxla ci àdduna bu demee foofa lay raw insha allahu bu ko defee yéen nag doon ndaw toll fi ngeen toll waroon